ouvrage essentiel pour comprendre les fondements de l'islam et vivre selon la sunna. Un guide indispensable pour les élèves, étudiants et toute personne souhaitant renforcer sa foi. muy fukki fan yoo xam ne bis ba ci mujj muy juróom-ñeenteelu fan bi mooy bisu Arafa dégg nga bisu Arafa bis bu am solo la dinañ ci ñëw léegi waaye ma leeral foofu rek ne ñu bari fii ci Sénégal dañuy jaawale jàpp ne Arafa bisu Arafa ca Makka mooy sunu Arafa déedéet bisu Arafa mooy juróom-ñeenti fan ci weeru tabaski rek réew mu ne moo xam Sénégal la wala Amérique wala Italie wala France wala Arabie Saoudite wala Syrie wala Asie wala Chine wala feneen fu mu mën a doon seen juróom-ñeenti fan ci weeru tabaski mooy yawmu Arafa ci ñoom waaw day am ñoo xam ne dañuy jaxase yu metti ci ñàkk xam rek moo leen ko jural mooy wala ne ginnaaw ña ngay ñi waa Makka ñi ngi taxaw bisu Arafa ci misaal te ñun dool juróom-ñetti fan la ci ñun loolu ku xamul dara rek mooy wax loolu mooy ñun xam ngeen ne julli moo gën a foor koor moo gën a foor aj Makka te julli mënuñ ci ànd ak ñoom waa Makka tey ki bëgg a ànd ak ñoom ci bisu Arafa daa waroon bu ñuy julli ñoom nga xam ne bu ñuy julli fajar ñoom waa Makka noonu booy toll fay 1 heure 2 heures daanaka ci noonu ci guddi léegi loolu waxtu woo gën nga waroon julli fajar te foofu boo jullee fajar fi ne amoo julli kon wuute gi dafa am te loolu li ko gën a firndeel mooy xadisu Kurayb bi nga xam ne moom yàgg nañ ko wax te Seydina Abdullah ibn Abbas dégg nga ba Kurayb ñëwee jóge ca Muawiya Saam mu ne ko nun de gis nan ci bis sàngam bu bokkut ak ba waa Saam gis te loolu li ñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digaloon mooy nu jàpp ci noonu sunu bisu bopp rek loolu ci la borom xam-xam yi tëral wax ne maanaam wuuteeg ixtilaaful mataali lañ koy tudde mooy wuuteeg jamono yi ak wuuteeg temps bi ak wuuteeg heure yi loolu day feeñ maanaam ñenn ñu ne seen bisu bopp lañu am loolu mooy li gën a wér mooy li gën a dëgër ci li borom xam-xam fuqaha yi jàpp kon bisu Arafa mooy juróom-ñeenti fan ci weeru tabaski réew mu ne seen juróom-ñeenti fan ci weeru tabaski mooy seen bisu Arafa bu wuuteeg ba waa Màkka di taxawit te wut juróom-ñeenti fan mooy seen bisu Arafa boobu nag bis bu rëy la bu am solo te xam ngeen ne ci fukki fan yi ci la nekk yow mu Arafa itam ni ma ko waxoon léegi rek bis la bu rëy boo xam ni moom mujj ci bis yooyu te ci la diine ji mate ndax al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islaama diinan ci bis boobu la wàcc woon ci li Seydina Omar radiyallahu anhu wax dégg nga te itam muy bis boo xam ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama dafa wax ne boo ko wooree moom bisu Arafa dañ lay jéggal mboolem at ma weesu ak at mi jublu si li nga ci def rek maanaam boo wooree bisu Arafa bii nii te mooy juróom-ñeenti fan ci weeru tabaski juróom-ñeenteel fan bi moo xam dëkk boo ne rek moo xam doonte wuute nag waa Makka bis bañ def Arafa boo ko wooree Yonent bi nee na yukaffiru sanata al maadiyata wal baqiya ay riwaayaat yu bari la mooy yàlla dalay jéggal faral la mboolem bàkkaar boo ma sa def ci at mee weesu mboolem loo nar a def ci bàkkaar itam ci at mi jublu si dañ koy far dañ la koy jéggal itam waaw kon bisu bis bu ñuy jéggale ay bàkkaar la yoo xam ne bis bu ñuy gorale itam ci safara la waaw ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soxna Aysa nee na mas naa wax ni ma min yawmin aktharu min an yu'tiqa allahu fihi abdan min annaari min yawmi Arafa wa innahu la yadnu thumma yubaahi bihim almalaika fa yaqulu ma araada haula maanaam bisu Arafa bu ñëwee suñu borom dana ci goreel loo xam ni dégg nga du ko goreel ci beneen bis goreel mooy
ñi nga xam ne dañu waroon dugg sawara ñu jéggal leen def leen ay nit ñoo xam ne ñu dañuy dugg àjjana. am nit ñoo xam ne dañuy def lu bon topp seen bànneex tooñ seen bopp waaye bis yu mel nii ci la yàlla tànn mbooloo mu bari ay junni nit yoo xam ne lim ciy jéggale nga xam da leen di bind ñoo xam ne faw dañuy dem àjjana ak donte def nañ seenu dund sànq nañ ko ci lu bon dégg nga li muy goreel ci bis bi du ko goreel ci beneen bis. kon bis bi lu bari ci ay nit suñ borom dana leen def nit ñu naroon dugg sawara mu génne leen maanaam bind leen ci waa àjjana nga xam ne fu ñu faatoo rek mu yóbbu leen àjjana. yonente bi nee na suñu borom du yem ci loolu waaye day gën a jege nit ñi loolu nag nam ko defee moom jarul lijjanti waaye dana leen gën a jege di puukarewu maanaam nit ñi ci malayka yi waa Arafa di leen wax ne sama gaañi day ngi nii di samay jaam dama leen digaloon ña nga ca. moo tax bis bu am solo la boo fekku la Makka foo mën a ne ci adduna bi rek na nga ko woor yonent bi daa wax ne siyaamu yawmi arafata ahtasibu ala allahi an yukaffira sanata allati qablahu wa sanata allati baadahu. woor weeru arafa day far mboolem bakkaar yi nga defoon ci at mi weesu waaye mboolem bakkaar yi nga xam ne itam moom nga nar a def ci at mi jublu si nga xam ne ñëwagut da koy far. kon nit ki bu fi ne bu farloon at mu ne mu woor bisu arafa rek fi mu ne maanaam mën nañ ne moom du deesu ko bind la ci bàkkaar ndax at ma weesu lépp dañ koy far bu fekkee defoon nga ci dara at mi ñëwagut itam loo ci nar a def dañ koy far waaye loolu nag bu mu nekk bu mukk buntub nag fas yéene boo ci génne defaat yenn ay bàkkaar yooyu ngir ne faral nañ la ko déedéet loolu nag ab jullit bu baax bu fonk diineem du def loolu. bis bi itam yonent bi sax wax na ne fi ne bisu Arafa même boo wóorut boo téyee sa nopp ba dégluwoo ci lu xaraam téyee sàmm say bët ba gisoo ci maanaam xooloo ci lu xaraam sàmm saw làmmiñ ba waxoo ci lu xaraam des na la jégal sa bàkkaar yépp. inna haadha al yawma man malaka fihi sam'ahu wa basarahu wa lisaanahu ghufira lah loolu rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo ko wax ci xadis bi Ibnu Abbas natli kon boo fi sàmmee say cër rek ci bis bi des na la jégal say bàkkaar te loolu xam nga ne moom yomb na wax dëgg yàlla kon bis bu am solo la bu rëy la moom bisu Arafa boobu. nekk noonu bokk na ci liñ ciy def ci bisu Arafa mooy ñaan yonent bi daa wax ne xayru du'a yi du'a yawmi Arafa ñaan yi gën ci ñaan yi maanaam ñaan gi gën ci ñaan yi mooy ñaan gi nga ñaan ca bisu Arafa waaye da ca teg ne wa xayru ma qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir maanaam li gën ci li nga xam ne wax naa ko man ak mboolem yonente ya jiitu woon mooy laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir mooy loolu nga di ko wax ci bis bi dara gënu ko ndax tudd yàlla yonente suñu borom wax na ci xadis qudsi ne bu fekkee ne dangaa nekk di tudd yàlla rek ba mu teelaa ñaan say soxla li nga bëgg lépp dinaa la ko defal waaw loolu suñu borom ma ko wax ci xadisu qudsi bu ko defee Ibnu Abdul Bar danaa wax ne ginnaaw yonente bi nee na ñaan gi gën ci ñaan yi mooy ñaanu bisu Arafa ñaan gi nga ñaan ci bisu Arafa loolu dañ ciy dégg ne kon bisu Arafa bisu bu ñuy nangoo ñaan la loo ci ñaan yàlla nangu ko waaye nag la gën ci la nit ki def ci bis boobu mooy di wax laa ilaha illa allah di tudd yàlla ak di wax allahu akbar it moom takbir lu ñu sopp la ci fan yooyu ba ci fan yi tabaski gi ba ca ñetti fan yi ci toppit ay am tas kon loolu daal mooy gàttaluk xéewal yi nga xam ne moo nekk ci bis yi kenn ku ne ci noonu daal war naa farlu te gën a dollee farlu te xam ne àdduna moom jeex na te itam àllaaxira moom mi ngi dëgmal si te lépp loo am yawmal xiyaam fii nga koy liggéeyee su ko dee loo mën ci lu baax nag nga da ci farlu te di ko def ngir yàlla lépp looy def nga def ko ngir yàlla. Un ouvrage essentiel pour comprendre les fondements de l'islam et vivre selon la sunna.
un guide indispensable pour les élèves, étudiants et toute personne souhaitant renforcer sa foi.